xex bi mën na yomb bu ci ñepp jappé ndax mbolo moy doole xex jangoroy coronavirus ñepp ñoo ci wara japp pour jappalé suñu doom jappalé askan bi ba ñepp mucc ñun wa commission sociale ñoo juk and ak bép étudiant bu université Gaston Berger de Saint-Louis ngir and xex jangoroy coronavirus di ñaan ñepp ñu juk taxaw temb ngir daan ko ñu lambo yi tektal yi nga xamni mën nañu ar té keur docteur yi déggal ñuko moy ka sa su nek nañu raxas sunu loxo ak sabu wala ñu jël gel hydroalcoolisé dika raxoso té tamit tek ci di respecter li nga xamni mom moy distance bi nga xamni mom nañu wara taxawé nit ak nit té mu tollu ci ben met lolou buñ ko défé inshallah rabbi ci ndibulu suñu borom gëm ni coronavirus dana genn ci aduna bi jërëjëf lambo ak yilé tektal mën nañu aar ci coronavirus waye nak nañu gëna farlu joxonté loxo bi ak dakal bëpp xew xew